mi ngi ci Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni foofu la ko sëriñ bi indi daa wax ne ñu bari ci gaa yu baax yi dañoo wax ne ku siyaare ji bàmmeelu waaju baax maanaam bàmmeel ci bàmmeelu gaa yu baax yi ku siyaare ji wax ñaan gi yàlla dana ko fajal aajoom bu waxee ñaan gi tofal ci ñaan la mu bëgg yàlla dana ko defal aajo jooju mu ñaan la muy wax mooy allahumma inni as'aluka bi jaahi nabiyyika muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa anbiyaika wa asfiyaika wa suhaybin wa ammar ibni yasir wa imran ibni husayn wa tayfur ibni isa wa abdullahi ibni almubarak wa bihaqqi waliyi hada ad-dari' an tusalli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tusallim wa an taf'ala li kada wa kada maanaam boo waxee wa an taf'ala lii foofa ngay dugal aajo ji nga bëgg a ñaan dana boo ko defee nii yàlla dana nangu sag ñaan boo ñaan nag doo ñaan jëmmi ki tëdd ne defal ma nangam yow diw defal ma nangam yàlla ngay ñaan ci barkeb waa ji baax jooju nga siyaare te mu tëdd foofa ci barkeem rek ngay ñaan waaye doo ko ñaan moom ci boppam وليقود في القرار ربي ما لم يجهدي